dem nga wax si ay bal yow hmm. asalaamaaleykum nuyu naa leen fay nañ la vraiment xam nuyu ñëpp gars yi maa ngi ubbi demande yi waaye xoolal wuy leen ma lépp lu may def man je fais ça avec respect lu may def je fais avec respect bañ naa ba bugguma relater sax li nit yi topp et tout damaa dem connecté wu ak journaliste bu nekk ci place ba ki nga xam ne moo dugg ci biir moom moo lire lépp moom moo xam mu ñëw defal leen direct enregistré wu ma ko bu ma ko enregistré woon tegaat ko bu dee am na ku ko enregistré mu yéeg mu tegal leen li mu wax mënuma leen rekeppal parce que man dama jaxasoo en fait sama bopp bi moo jaxasoo nekkuma sax di dégg li nit yi di wax nekkuma di dégg léegi moom xam naa connexion moo dagg bu dee amaat na dara dinañu connecté waat en direct ngeen am ko nii à chaud direct depuis kanamu tribunal ba foofu laa leen yóbbu ngeen déggal seen bopp ñiy dégg nañ ñi bëggul dégg ñoo man mënuma récapituler man kese mënuma wax si affaire bi en fait mënuma si wax léegi nag dama leen di yéegal ngeen wax seen xalaat mais avec précaution bu fi kenn offensé kenn man j'aime pas ça bëgguma ñuy maltraiter nit ak nu ñu mënti doon ça m'intéresse pas bu ñu fi offensé benn doomu aadama xam ngeen lu tax dañoo am jaboot dañoo am ay doom dañoo am ay sœur dañoo am en fait mënuñu fi permettre di wax di manquer de respect quelqu'un parce que moom ce quelqu'un a choisi d'être autre chose que tu n'es pas nan leen waxante dëgg waaw yal nañu yàlla sàmm jeesi nee nañ ko taalaat na connexion bee jeex est-ce que duñu wàcc nga lonkaat ko ah je sais pas man dama baal leen ma jéggal leen man xaw ma sax lu may jooy billaahi xaw ma li may jooy je sais pas xaw ma lan laay jooy au fait bii moom tey jooy la maa ngi wax de tey moom j'ai mal au cœur te yéen xam ngeen su ma tiitee moom loolu duñu wàcc nga jël ñi après nga jëlaat ñu waa bàyyi ñu wax après ñoom ñu yëg bàyyi ñu participer ba ci kanam ok tanto kooku lim ñu waroon expliquer nañu ko nee na pour le moment loolu moo fa xewagum après nit ñi ko bëgg dañoo bëri parce que on peut dire que on a grandi avec depuis tout petit on le voit donc ba pare ñu admirer ko bëgg ko ba pare il nous a fait sourire xam nga def na lu bëri daal te tout le temps nit ñi ndeysaan depuis RTS donc ça fait mal mais man ce qui me fait mal rek plus mooy il est déjà mort parce que maanaam c'est trop pour lui parce que waaw sama ndey on l'a vu grandir kan ok soxna si yow bari nga bruit de kooku daa bari bruit ok léegi laaj leen ma lan lay jooy xaw ma lu may jooy de voilà xaw ma lu may jooy en fait situation bi moo xaw a garaaw doo xam noo ci waxee ñi nga xamante ne bu dee ñoom dañoo feebar di leen wàll loolu du lu normal en fait loolu du lu normal et puis en plus comme ni may wax rek nan la vie wu nit mën a basculer d'un jour à l'autre lu jara jàngat la mooy que ne àdduna dara saxu fi d'un jour à l'autre rek yow sa lépp mën na changer nga nekkoon ci donkaasi gi jékki-jékki lépp këppu lépp basculer mais nañ ci def nànk tamit parce que transmission volontaire bi mu wax xam nga yàlla moom mooy def ay mbir bu ko neexee mu jékki-jékki mu demee sens contraire bu ko neexee mu demee sens positif yow yàlla dafa jékki-jékki ba mu neex ko rek mu def la lim la def nii comprendre nga tey yàlla moom la neex tey mu def le contraire xam nga neexut a gëm nag mais metti na moom ci xol yi fleur ñëwal mais daal lépp daal nañ jiital yàlla mujjee yàlla rek instant bi loolu rek a fi sës amuñu pexe. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu. maaleykum salaam Jessica metti nañu ñun ñëpp wax dëgg yàlla man moom franchement dama paralysé te Sénégal parfois neexul waxee parce que tamit yow sa bopp sax doo xam nan nga suy jugé moo tax man
lii su may wax dama bëgg d'une partie damay tegee tuuti rek diine bi côté beneen parce que l'islam peut-être que boo ci wax boo kiiwee ci côté l'islam bi rek wax bi dina xaw a jafe doo mun a wax carrément li ngay ressentir sa xol parce que metti na ma man moo tax ma ne transmission volontaire bi man boog personnellement loolu laa jàpp ne moom mooy délit ci mbir mi voilà bu fekkee dama tegee loolu moom problème la loolu je précise su fekkee dama tegee diine bi côté bee donc jugement yi ñu wàññi ko tuuti man bu may wax dama tegee diine bi côté bee pour le moment man transmission volontaire bi rek su fekkee loolu am na mooma ci metti te loolu bu doon sama sago ñu def si nànk parce que je ne pense pas je ne crois pas Pape Cheikh Diallo responsabilité bu mu am yaakaaruma moom yaakaaruma mu jël intention di transmettre volontairement VIH même